bu ñu ko dem bàyyi la ko day julli bu ñu ko dem bàyyi la ko. Je ne peux pas aller prier. Pourquoi? Je ne peux pas aller prier. Qui vous a donné cette lettre? yow xam naa la yow. yow xam naa la. ah daje nañu dajewaat. C'est des instructions de la hiérarchie. C'est des instructions de la hiérarchie. Donc la hiérarchie, en plus d'entraver la liberté d'aller et de venir des citoyens, entrave maintenant la liberté de culte. Non, l'ordre n'est pas légal. Et c'est quelle base? La Constitution dit que j'ai le droit de prier. La Constitution dit que j'ai le droit d'aller prier. Donc, un ordre ne peut pas violer la Constitution. Le commandement ne tire sa légitimité que de la loi. Il n'y a pas de... En droit administratif, on parle d'ordre manifestement illégal. Ce n'est pas tout ordre qui est illégal. Donc, quand un ordre est illégal, vous, en tant que police, vous avez le droit de l'exécuter. Ce n'est pas tout ordre qu'on exécute de manière normale. C'est manifestement, flagramment, c'est illégal. Mais je ne vous en veux pas, vous faites votre travail, c'est au moment de et c'est à cela que notre République est république. L'objectif nous oblige. N'est-ce pas? ah jërëjëf ñu ngi leen di gërëm en tout cas. wax ni Sénégal yëpp fii dara moo jàpp ndax liggéey nañu yëpp. je n'aurai pas de son quand ça va sortir. mais di wax Sénégal yëpp su dee soo xam donc yéen dañu war a dem en tant que jullit waaye nee nañu amuñu sañ. loolu li ñuy firnde mooy dëkk bi tey liberté dem ak ñëw nga xam ne constitution ñu ko may xaj nañ ñu ko waaye liberté bi nga xam ne may nañ ko képp kuy Sénégalais ci jëm-jëmam ngay chrétien ngay jullit wala ngay sax religion traditionnelle ñu ne la am nga droit ci sa diine même liberté boobu xaj nañ ñu ko tey loolu laa doon waxtaan ak sëñ bi nee na dañoo jot tey ordre ma ne ko nag réew day dox ci droit hiérarchie des normes la constitution moo jiitu loi yi doog a ñëw règlement yi doog a ñëw un ordre c'est un règlement mënul violer constitution mënul violer la loi or bii ordre dafa violer constitution violer la loi mais li ma ci tënk rek mooy du ñoom victime lañ si ñun victime lañ si ay autorité politique yoo xam ne tiit gi ñu tiit ak beew gi ñu beew ci pouvoir moo leen jaral lii lépp. Malheureusement, il y a des agents qui sont obligés de faire le travail et qui ne sont pas forcément d'accord et nous en sommes tous victimes. tey àdduna yëpp gis na li xew lii mooy le régime de Macky Sall je vous remercie. jërëjëf. dina ko doon ci liggéey maanaam daal yow dew dem. ñëw jiite ci kër yi nga xamante ne te nee na tey moo waroon jiite ji sax jumaa ji. waaw xam nga fan mën na am soo amuloon. wax ji du woon sax def julli ji. ndax gis ngeen tey ni ko sañsee daanaka su ma demoon xam naa ne imaam bi day wàcc jox ma xut bi nee nañu tey amuñu droit dem julli ji loolu nag garaaw la ci. Yes,